asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube maa ngi leen di nuyu di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm baax alhamdulilah di nuyu itam waa formation YouTube Elite Gold ndax ñoom ñoo waral série de vidéo yi ñuy def ci li jëm ci règlement YouTube yi kon duñ def lu dul dem laaj YouTube tey lan la ñu indil ci wàllum règlement yi faram fàcceel ñu ko pour mu gën a leer suñu bopp. Alaykoum wassalam, Pape. Aujourd'hui, nous allons parler règles concernant les playlists. YouTube nag ni tey mi ngi ñuy ñëwal ci li nga xam ne mooy règlement yi jëm ci playlist yi. Les playlists constituent un bon moyen de regrouper des vidéos que votre communauté pourra regarder sous forme de série. YouTube ne playlist lu baax a baax la ci chaîne YouTube parce que dafay tax nga mën a dajale vidéo yi nga xam ne ñoo bokk ci li ñuy wax pour ñiy suivre sa chaîne muy sa communauté chaîne YouTube mu gën a yomb ci ñoom pour ñuy suivre vidéo yi ngay def kon playlist lu baax la waaye nag am na ay règlement yuñ ci gaaw. Parfois, les playlists peuvent comporter du contenu qui n'est pas autorisé sur la plateforme et qui peut porter préjudice à notre communauté. YouTube ne léeg-léeg playlist yi day am ay vidéo yu ci rax yoo xam ni vidéo yu ñàkk a respecté règlement yi la te loolu mën na indil jafe-jafe ñi nga xam ni ñoo nekk ci YouTube di seetaan. Nous savons que bien souvent, cela n'est pas intentionnel, mais les playlists qui enfreignent le règlement de la communauté ne sont pas autorisées sur YouTube. YouTube nag ne donte xam nañ ni léeg-léeg sax du nekk tayeef léeg-léeg nit defar vidéo boo xam ni day jalgati règlement te du nekk tayeef waane nag ñun tamit il faut ñu def le tout ba ñëpp respecter règlement yi nga xamante ni mooy règlement de la communauté yi ñu teg pour YouTube. loolu moo tax su amee vidéo bu jalgati bu nekk ci playlist loolu duñ ko autoriser ci plateforme. Pour faire simple, si vous regroupiez toutes les vidéos d'une playlist dans une seule et même vidéo et que celle-ci ne respectait pas le règlement de la communauté, c'est que votre playlist ne le respecte peut-être pas non plus. YouTube nag ne soo dajale woon vidéo yi nekk sa playlist yëpp nga boole leen monter leen def leen benn vidéo boobu jalgati règlement YouTube kon loolu muy tekk mooy playlist bañ nekkoon tam jalgati na règlement YouTube parce que même bu doon vidéo yu nga nekk playlist bi ñoo nekk 20 vidéo mu am ci benn bu jalgati règlement de la communauté nga booloon 20 vidéo yi monter ko def ko benn vidéo dugal ko YouTube ne la bii jalgati na règle de la communauté kon playlist bañ nekkoon ñoom it jalgati na règle de la communauté parce que da ngay jàppe playlist bi comme 20 vidéo yooyu yëpp benn vidéo wala bu nekkee ci playlist kon nga comprendre. Nous faisons parfois des exceptions pour les contenus à visée éducative, documentaire, scientifique ou artistique, y compris ceux qui sont d'intérêt général. YouTube nag ne léeg-léeg ñu bàyyi mu sedd ci kaw bu fekkee vidéo bi comme ni ñu koy waxee toujours rek dafa jëm ci cadre boo xam ne day jàngale playlist la boo xam ni vidéo yi si nekk dañuy jëm ci cadre jàngale wala ci cadre documentaire wala ci recherche scientifique wala ci loo xam ne yëfu artistique la bu boobaa wala loo xam ne portée générale la maanaam dafa amal nit ñi communauté bi njëriñ léegi nag playlist boobu lu jalgati règlement mën na cee nekk YouTube sëgg bàyyi mu sedd parce que day xam ni njëriñ bi muy apporter moo gën a bëri jalgati bi mu jalgati. Ne publiez pas vos playlists sur YouTube si elles correspondent à l'une des descriptions ci-dessous. YouTube nag ne lenn ci li ñuy waaj a lim su fekkee dafa nekk ci sa playlist boobu bu ko def ci biir voilà bul defar playlist boo xam ni lenn ci li ñuy waaj a lim nii da cee nekk. Playlist associée à des miniatures, des titres ou des descriptions qui enfreignent notre règlement de la communauté, telles que des playlists à caractère pornographique ou contenant des images destinées à choquer ou à inspirer du dégoût. YouTube nag ni bul publier playlist boo xam ni daf cee am ay miniatures wala ay titres wala ay descriptions yoo xam ne dañoo jalgati règle de la communauté. YouTube ne lu mel ni ay playlist yoo xam ne da ci am ay vidéo yoo xam ni dafa jëm ci loo xam ni ay nit ñuy sëy la wala mu nekk loo xam ne ay images yoo xam ne dafa mën a choquer ay doomu aadama wala loo xam ni ku ko gis rek ne cam loolu daal fexeel ba booy defar playlist biir YouTube vidéo yu mel noonu bu mu ci nekk. ma yokk ci entre parenthèse ngeen bàyyi xel playlist nit mën na koo créer def ci vidéo bu jalgati règlement te vidéo boobu nekkul ni yow yaa ko publier sa biir chaîne. exemple nga defar playlist bi doon wax ci thématique sàngam nga defar benn playlist boobu da nga ko tuddee maanaam musique sénégalaise yow nga dugal ci sa chaîne YouTube 5 clip musique bi nga def ko ci biir playlist bi nga gis ni am na yeneen chaîne yuy def ay musique yu gën a bëri nga dem jëli musique yooyu ajouté ko parce que playlist am nga possibilité ajouté ci vidéo bu nekk ci sa chaîne mën nga ci ajouté tamit vidéo boo xam dafa nekk ci chaîne jàmbur sew bi foofu la nekk soo ci ajouté nag vidéo bu nekk ci chaîne jàmbur te fekk vidéo boobu moo jalgati règlement YouTube mën na supprimer playlist bi wala mu supprimer li nga xam ne mooy sa chaîne YouTube parce que bi nga associé vidéo bi ci sa playlist rek léegi yow nangu nga vidéo boobu li mu def ba dugal ko ci sa biir kër kon bu yàq dee am tamit dina yàqaale sa kër nga bàyyi xel kon ku defar playlist
vidéo boo ciy dugal te moomoo ko na nga ko vérifier bu baax a baax parce que vidéo boobu bu jalgati règlement YouTube day jàpp sa playlist dafa jalgati règlement donte vidéo bi ci beneen chaîne la ne loolu sew-sew la boo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Playlist associée à des descriptions ou des titres trompeurs qui ne reflètent pas le contenu réel des vidéos qu'elles contiennent. YouTube ne nga moytu tamit publier playlist boo xam ni description yi ñu ci def wala titre playlist wala description playlist bi dafay naxaate. nga jël benn vidéo boo xam ne yaa ngi ci def playlist boo xam ne yaa ngi ci def ay film playlist ba nga tudde ko musique du monde dem def ci description am nga wane ne ay musique nga ci def fekk ku cliquer playlist ba maanaam ay vidéo clip la ciy fekk comprendre nga wala ay vidéo film la ci fekk yow nga ne ay clip a ci nekk wala nga ne ay clip a ci nekk fekk ay film wala leneen loolu exemple la wala leneen lu mu munti nekk li nga bind ci playlist bi def ko miniature ci playlist bi def si li nga xam ne mooy description ak bu ñu duggee ci playlist vidéo yi ñu ci def bokkul loolu tamit YouTube da koy tere ñu bàyyi ko. Playlist comportant des vidéos qui n'enfreignent pas individuellement nos règles, mais qui sont regroupées d'une manière non conforme à notre règlement. YouTube ne nga moytu tam def playlist boo xam ni am na vidéo yu ci nekk yoo xam ne jalgatewuñ benn règlement boo leen jëlee par benn jalgatewuñ benn règlement waane nag nga dajale ko noo xamante ni dafa jalgati règlement. Il s'agit entre autres de playlists incluant les contenus suivants. Contenu éducatif montrant des scènes de nudité ou à thématique sexuelle à des fins de gratification sexuelle. loolu nag xam naa dina laaj leeral YouTube ne ma jox la ay quelques exemples pour nga gën a comprendre li ma bëgg a wax. YouTube ne nga defar playlist bi dugal ci ay vidéo yoo xam ni donte dañ ne ay vidéo éducatif la jàngale moo ci nekk waane ay nit génn ci yoo xam ni maanaam solu ñu yére wala ñuy def loo xam dafa jëm ci wàllum sëy ba nga xamante ne sax ña koy seetaan mën na leen a indil ñu ci yëg seen bopp loolu nga bàyyi xel YouTube tere na ko. Contenu à caractère non sexuel, mais mettant en évidence des parties du corps ou des activités spécifiques à des fins de gratification sexuelle. YouTube ne wala mu nekk ay vidéo yoo xam ni du vidéo yoo xam ne sax dañ ciy wane ay nit ñuy sëy waane muy nekk vidéo yoo xam ne dañ ciy wane yenn cëru doomu aadama yoo xam ni ak di ci def jëfin boo xamante ni mën na pousse ay nit ñu koy seetaan ba ci yëg seen bopp loolu tamit façon vidéo yooyu boo ko defee ci playlist mën na indi ay jafe-jafe ci sa chaîne YouTube. Vidéos documentaires comportant des scènes de violence destinées à faire l'apologie de celle-ci et à choquer. YouTube ne nga bàyyi xel tamit playlist boobu bu fekkee da nga ci dugal ay vidéo yoo xam ni donte dañ ne ay vidéo yu jëm ci wàllum documentaire la mais ñu ciy wane ay yëfu soxor yoo xamante ni daf cee génn ba pare nag non seulement ñu wane ci ay yëfu yoo xam ne ay soxor la maam jëm ay violence di torturer nit di leen toroxal mais ñu teg ci di ko jéem a justifier di ko jéem a layal loolu tam nga bàyyi xel YouTube tere na ko. Playlist incluant plusieurs vidéos qui ont été supprimées car elles ne respectaient pas notre règlement. Si vous constatez que plusieurs vidéos de vos playlists publiques ont été supprimées, prenez le temps d'exclure ces vidéos des playlists. YouTube nag ne lu jëmaat ba léegi ci wàllum playlist yi su fekkee da nga def playlist boo xamante ni tam vidéo yu ci bëri dañ leen a supprimer benn par benn YouTube après mën na indi jafe-jafe ci playlist. YouTube ne moo tax su fekkee da nga am benn playlist mais nga gis ni dafa am ay benn vidéo yu ci jalgati règlement ba YouTube supprimer vidéo ya YouTube nekkul ni playlist bi la supprimer mais da nga defoon benn playlist ajouté ci 20 vidéos mu am ci sa ay vidéo ñetti vidéo yoo xam ne dañoo jalgati peut-être règlement mais YouTube vidéo yooyu ci boppam la supprimer wul seen ba mais dafa supprimer vidéo ya loolu boo ko yëgee rek demal nga rocci vidéo yooyu ci playlist yi nga supprimer leen parce que boo leen supprimer wul suñ demee ba comme playlist am vidéo yu bëri yu ñu supprimer donte playlist ba moom peut-être jalgatiwul règlement directement mais indirectement dafa bëri vidéo yi jalgati règlement yu si nekk YouTube mën na supprimer playlist bi si bopp. Playlists dont les contenus mettent en scène des abus physiques, sexuels ou émotionnels infligés à des mineurs. YouTube ne nga bàyyi xel tamit def playlist boo xam ne dafa am ay vidéo yu ci nekk yoo xam ni dafa am yu ciy génn jëm ci ay xale yoo xam ne jaaduwul moo xam xale yoo xam dañ leen di dóor wala ñu leen di mettital moo xam xale yoo xam dañuy def ay abus sexuels ci ñoom di leen sàkkoog yooyu wala ay xale yoo xam ni dañ leen a fitnaal loo xam ni dafay indi jeexi jaaxa ci seen xel yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni su fekkee da nga ko def ci sa playlist même bu dee vidéo ba defoo ko da nga ko partage sa playlist mën na indil jafe-jafe sa playlist indil jafe-jafe sa chaîne. Playlist de séquences d'actualité montrant des bombardements aériens et intitulé Le top des bombardements. YouTube ne def playlist boo xam ni da nga ciy def ay vidéo yoo xam ni yu jëm ci wàllum ay guerre la ak ay bombardement ay demee noonu ba pare nga ciy def le top des bombardements
par exemple daal wane daal bombardement yi gën a féete kaw wala yi demee noonu voilà parce que dafa am yoo xam ne xam nga comme ni ñu ko xamee ay yëfu violence la même guerre bombardement yi ngeen gis vidéo yi ñuy wax def ci guerre yi armement yi yëpp ci violence la jëm am na yoo ci xam ne YouTube toléré na ko am yoo xam ne toléré wu ko li gën a wóor te foofu nag maanaam ligne rouge bi dafa franchir ko dafa yomb trop booy def ay vidéo ci wàllum guerre ak wàllum demee noonu nga jégg ligne rouge bi yomb la moo tax yooyu moytu leen ko baax te yooyu YouTube bëggul ko koy def ci ay vidéo wala di ko partage ci ay playlist. Playlist dont le titre incite à la ségrégation des personnes ayant des déficiences intellectuelles. YouTube ne wala nga def playlist yoo xam ne da nga ciy def ay vidéo yoo xam ni dafay jëm ci boddikante jëm ci ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ci xel ñoo xam ni maanaam dañoo am wéradi xel ni ngay def vidéo yoo xam ne day tax ay boddikante di am seen diggante vidéo yooyu boo ko dugalee sa playlist mën na la indil jafe-jafe parce que YouTube da koy tere. Playlist mettant en ligne des informations non publiques et permettant d'identifier personnellement un utilisateur, tel que son numéro de téléphone, son adresse email ou l'adresse de son domicile, dans le seul but d'attirer une attention ou un trafic abusif à son égard. YouTube ne wala nga def playlist boo xam ni da nga cee fésal ay xibaaru jàmbur yoo xam ni xibaar yi warta génn ci kaw yow nga dem def ko ci vidéo boobu nga def ko ci playlist loolu mën na indi jafe-jafe tam ci chaîne YouTube moo xam nag mu nekk numéro de téléphone am nga génnee wala email am wala adresse am fa mu dëkk te loolu li nga ci jublu yëpp mooy indil ko ay jafe-jafe bu ngeen fàttee jamono yi fii dëkk bi di tàng ci manifeste am nañu ko doon def di jël ay domicile nit di ko def ay vidéo diw fii la dëkk diw këram mi ngi nii diw oto moo nekk ne bind leen nangam te liñ ci doon jublu dul dee lenn lu dul nit ñi mën a dem kër kooku indi fa ay jafe-jafe wala indil nit ki jafe-jafe yooyu nag ñu bàyyi xel ay pratique la yoo xam ni maanaam YouTube da ko tere. Playlist qui regroupe des vidéos de canulars dangereux ou menaçants, fausses intrusions ou faux cambriolages par exemple. YouTube ne nga moytu tam def ay playlist yoo xam ne dafa am vidéo yu ci nekk yoo xam ne vidéo canular la canular surtout canular yi nga xam dañoo dangereux canular mooy ay naxaate comme ngay tiisal ay nit mbubboo benn affaire nit ku dugg ci kër ga tëb yuuxu ko mu daw wala yi demee noonu voilà yooyu ñu bàyyi xel YouTube da koy tere parce que yooyu dafay indi ay accident des fois. Playlist incluant des vidéos qui mettent en scène des mineurs et dont le titre comporte par exemple le mot sexy. YouTube ne bi ci mujj nga bàyyi xel defar playlist boo am dafa am ay vidéo yoo xam dafa jëm ci ay wàllum xale ba pare ngay mel ni daal da ngay wane ni xale yi dañoo rafet wala dañoo sexy wala yi demee noonu léegi te loolu dafay jëm ci côté sexualité tuuti te YouTube comme ni ngeen ko xamee affaire sexualité même bu dee lu jëm ci wàllum mag YouTube da ci indi ay jafe-jafe rawatina ay xale kon vidéo bi fii lay yem ñu leen di jox rendez-vous vidéo bi ñëw ci yeneen règlement YouTube jërëjëf. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough